National xew xewi dem amaruma rambay gina xo dem daari may de jom dabon mu joye ñe ba ramadu ba roqya roqe bu zamba fon dem ma meu dem ba ku ba ta dem ba aduna ku beje dunya waxtaan wi alaji hasan waraqaya ak alaji kadi samb ci wàllu xalam ak way alaji samba jabare samb alaji samba sek alaji mojol sek ak alaji ali bata mbub ci machine bi may sandoy
ba nim de ay ñaari ba taxal yoyu danaka woro wuñu mën nañ ne ben bu ci nek dafa motti li morom ma ci wet waye ño bok danaka luñu wax waye amna ñaari mbir yu am ci salubité kenn ben ci ñaari ba tax li waxuko kanal ci ba taxalam waxu ci tax yi nga xamne mom la bidima ngone def ba deggo won ak jeeri ci gaddu ko ñu and ñom ñaar tam ci waye loolu itam ba tay mën na nek ndax kanal mën na ko baña xam kanal mën na baña xam ne bidima ngone ne fa nay pexew bu jibo jeeri ci ñu and ndax bidima ngone def pexeya te du ko ko wax sama ñebe it waxuko ci ba taxalam waye mom itam mën na am xamuko mom sax mo cey tane kanna meneen mbir itam muñ waxul ci ñaar yi ba taxal yi dañu sentu woon ko ci rawatina ci boobu sàmm ñebe ndax moom mi nga xam ne ci moom la jéeri ñu socci woon te ñu jëlee ko këram te delloosil ko am néew ci li mu ko nettale mu suul ko moom sàmm ñebe waxu ñu ne néew ba dara manqué na jam te xam nañu ne bi ñuy laata indi néew bi su leer dagg nañu bopp ba ak loxo ndejor ba yóbbul ko komanam kon xañu indil sàmm ñebe ne ko jëlee sax na xam waaye xam naa xam ko tax mu xàmmi ko ne booba bopp ba nekko bi ca man ci sama bopp gis naa portale bopp bu jëri boobu ñu samp ko ci ban ak loxo ba di ko wone ci marché bi kees waaye portale ba laa gis defe naa El Hadj Assane itam gis na ko ci ak si loolu waxuñu ko ci ñaari rapport yooyu waaye loolu itam ba tey nekkul luñu bett ndax mbir la moo xam ne mii xëy na jarul la siiwal ca booba jamono ci jamono ji ñu ko defee itam te siiwal ko ndax tubaab bi amoon luñ ci jublu noonu ñu ko génne ca marché ba ko ku fa jaar gis ko xaw naa indi yeneen ñaari jëyyam ndax wax nañ ne juge d' instruction bi nga xam ne booba temps moom lañ yebaloon kees pour mu toppatoo mbir moomu ñu di ko wax monsieur Brifo xaw nañu koo fetal fekk booba mu ngi nekk ci biir ay commerçant di waxtaan ak ñoom wax nañ ne lieutenant bu ñuy wax Xavier moo doon chef de poste ba ci fan yee ca topp moom itam doon nañu ko bëgg a rey ginnaaw loolu itam commandant wu tiraawan moom itam doon nañu ko fa fexeel te yooyu yëpp mbir moo moo ko indi affaire tuul ba sax moom taxoon nañu jàpp mel na mboppam kanaal jiñ ko ne ko moom moo yombalal sëriñca raw bu mu raw ci biir doowal ba ñu set ba set gisuñu ko waaye waxuñu ne mboppam sëriñca ba mu kanna dinaa bi lañ def enquête ba
gesti ne deg ci ne seri ci mo nga fati mu ko do tan bo ma safara la ko mu jeug xa bi mu ba mu jeñ ni ma mu ko du kumba jaay diko set wa mbolo mu bari and ci kumba diko xaj ba ci kumba te dina fi ni ko jappe ji banjul waye ndirum xagn seri ci momu ndir la mu yaatu mu gudd mu bari ci xew ba taxna dañu ci delu saat ci wéren waxtaan ndax xew xew yu bari am na ca waye bala ñoo dem ci loolu ma bayyi rek suñu ñaari historien yi Alhaji Kane Samb ak Alhaji Hassan ñi wax ñoom itam seen xalaat ci mbir yooyu nga xam ne ñoom laa wax léegi ginnaaw ñaari bataaxal yi Samba Ñebe ak Kanaar def nettali ci li nga xam ne ni la jéewi dee Alhaji Kane Asanif mbir moomu day mbir moo xam ne nii mbir mu yaatu la dëgg la ma nees na ci waxtaan bu baax ndax ca jamono yooyee waaye luñ ci wax rek dëgg moom du toxu du ren luñ ci wax ca mu doon dëgg dana neex a gëm dana neex a xam itam man ci mbir moomu ni nga xam ne ñaari rapport yooyu benn bu nekk wax na kenn ku ci nekk la nga wax am na ca loo xam ne lii lu mën a nekk la am na ca ci ni nga xam ne moom lañu ko gisee mooy looy defaral sa bopp ndax kenn du dindil sa bopp ndam kenn du wàññi sa boppit te kenn ku ci wax wax nga loo xam ne lii xam nañu ne mooy fulla ci yow moo di mat ci yow loolu am na waaye ñi nga xam ne ci traduction orale rek lañu ko xamee mooy la aman daal jéeri bi ñu ko bëggee li indi amoon nañu xam-xam bu rëy ci moom xam ne du nangu ku ko jiital mukk ndax loolu wax naa leen wax na leen ko it nee leen kenn du ma jiital may romb keef ñu di ma yóbbu Ndakaaro fii ma nekk ci soudeer nag soo dee demal sama bopp ngay nexe bu jege ji sama sago rek laa ko mën a rombe loolu kiri jéeri yoo xam la bandakat yi sax daanañu ko bande ak réytikat yi jéeri neef tubaab di ko jiital mu romb jàng yin jëm Dakaar te ngay nexe bu jege gii sama sago laa ko mën a rombe li nga xam ne nun man nanu ko jàppit sukkandiku ko ci mbiram birima ngóoni bur maraan birima ngóoni borom xel la woon ku mat la it am nag bokkal ñoom ñaar ñépp bawalit war na ko mën a yor war na ko mën a moom it ndax néeg bi nga xam ne ci la judd néegab jégeej lañu ci la nat ko da biram koddu sëtu dañu jégeej lañu moom nañu bawal bu dee loolu it ndaat gi nga xam ne day kër bàyyam am nañu xel am nañu fit lu ñu duggit dinañu seet na mun cubee ak na mu fullewoo ak na mu faydawoo ñu doxale ko cuube gi nga xam ne ci la dayam dëkk nit la ñoo xam ne ñii ñi ñu xam ci ñoom fayda la ñi ñu xam ci ñoom it ak mat la ndax dégg nga ñu ne cuube ñoo tax ñu tere paas ndax Serigne Dieng mi lay commandant sota cuube jéeg la bi
ki nga xamne moy ñeen fa timit reynar bu ñu wax ci musu ci xombal tuubé la def la ngay lo lo tax am trois bi jëmmal defa le papa le kembe du tak pa ci bawol ba mo ma fa dugg ci ay tax ci bawol ci jamono ya bo yoré papa dang koy tekki deñ bo gene taxé do ko takkat waye nangu ñun kenn ku ko tak di ñew ci dëkk bi neena ñu ñaar ñoo ñoo taxal ñu defa ne papa dañ do sam ku kenn ku jëne tuubé la def ke ñen ñi la jéré dé xana mu ñak ko neex waye li demal té ñima di ngone sobel mamam reudal amu ci fo xamné fi ragal na fa taxaw té xamna né kay yor ak bawli diko genn né ma ñi loolu lañu wax man nak té ñi wax loolu ci la bok la xamna né bëgg ak dund mom bu bëssam dé té ndam la nga def ba nopi dara mënu ko dello ginaaw mu yokku nak te gëna deugal so dello kess taxaw neneen ma ngi ni ñu gis la dina ñu xamne yow li nga defal ñi nañ nga ko te man nga ko man na amit bo demé kess ni ñu yaakaré mbir mi du mëna amé non won ko ne ko bon jaara ci rebilum farno sa mbokk la bimu reey mo xamene reey ma am du ci ngaw borom dar woko ndar dafa wuy ndar wax ak mom wax ko deug jamu jekk ci mujju de bo waxe deug nak nek ci deug borom deug moy wacc rek farage deug jamu mu ko moy yal mu ne ko bu de lolou de man dama and ak yow waye li nga xamne mom la bañ nak ñu ne jeeri japp nañ ko ñi ko jappé sugar andi ko kess té nit dima fi taxa ñew do laqku du neubutu suma doon laqku dama dem fu gëna mëna neppu fi suma doon neppu it bo gima def mën na fa am fo xamni fu ma dugg la ba ba may mëna genn réew mi té kel duma tegg bëtt waye suma ñëwé ba sugar dali wuma feneen lumay dikk si nga xam ne ci la chef de canton bi ne war na ñoo xam ne nëbbuwuma làqwuma ndax ku dal ci chef de canton rêve commandant xam nañu ne bala bis ba dellu si commandant damay yëg loolu borom dal dana ko yëg waaye fii nag laa bëgg a dee te xam naa ne ku dee ci suba doo dee ci ngoon te dee rek mënuma koo ñàkk a def suma dee dee nag damaa bëgg a dee dee noo xam ne wu rafet la waaye ginnaaw yow sama mbokk nga wax nga ma kàddu yi bu ñu añee bu la neexee ma tag ànd dem ci li nga xam ne moom la ñu nekk léegi nee nañu bi nga xamee ne bi ni ma ngoonee ñëw na dikku dem ci ndigalal kànnaam nee nañu bi muy ñëw ndigalal boppam ak pexeem ak commandant la ñëwee ndax booba kanar moo moom bawal waaye boobay mooy nekk chef de canton pegg pegg nag boo ko déggee mooy canton bi nga xam ne moo digaloo woon ak kajoor kon nag ku jógee ci canton pegg bu ñuy seetloo nit loo xam ne lu nekk kajoor la ñu seet chef de canton ba nga xam ne moo dëkk pegg ñu waxtaan ci ak moom xelam it boobu nit ñi xam nañu ko commandant yi xamoon nañu xelam ak ak matam ba tax ñu yaakaaral ne moom mën na ko fexe indi bëggan nañu jéeri ñëw nag kees ak bakkan bu dikkee taxaw ñu wax ak moom mboolem mbir moo xam ne muy mu làqu woon la wala mu nëbu woon la ñu leeral ko ci dundam luy am
doko dal lolou mo don fexé mi nga xamné mo gënal ñam tuba bi jeuf kami lolou sax li koy gëna deugal moy boba tan du kanar rek jot ndigalul jema japp jeri boba mom moko jëkë jot ndax mom la ko manal tam ci résidence tax ko waye boba joxna chef de canton yofa nek yépp yow nek ci bawlox dangal yépp ndigalul ku ci mëna japp jeri indi ko ginnaw lolou sax mayen nañu képp ku mëna japp jeri pour chef de canton pour dara itam boko défé bo ñëwé dinañu la neexal bon kenn ku ci nek sa bop nga don defal ndirum lolu ma wax ne ñaari bataxal yi je kanar def ak sama ñebe dudu ñu ci mbir mom nga nekk legi ni mbir ma gëna jaar ba d'accord ak jëri ci dem ñaari bataxal yi waxu ñuko waye mën nañu ne deugal nañu ko ndax niñu ko niñu netlé mbir mi woné na jéri boba d'accord na ci andal mbir mi ngone walu ma nak sama ñabé waye kanal rek la doon baña andal bon nak lolu ñaar rapport yoyu wéddi wuñu ko man té Alhadji Hassan défé na né digënté bobu ñu jittalé jéri ba wuté ak mom ciir té digënté bi xew xew bobu am ñakul benen version bo ci am wa version é sérif ci mbirum jéri mën na bari ndax xew xew bu am ne ko fekke ak ne ko deg kene ko ne ngay wax rek ñi wax nañu ko deggé ñu fekke wax nañu ko fekke manam na ci ay xam xam waye version bi mu ci mujjé am dama dajé ak barki demb sama benen mbokk bu ñu wax ala jëm do min mbup sugel la dekk ci saxit ta ci xew xew amna ci yo xamni ay bokkam fekke nañu ko mënuma dégg na ci waxtaan dogon na len sax bind waye yalla dogal nañu fa dajé mbirum jéri waxe bari na lol waye ba nga xamé ni ngay genn mo andak birima ngolé ndax birima li xiwté deug moy birima ngolé la andal kanna dañu dajé mom rek dajé kanna ga sax xana ni motax xew xew ba am mune bañu dajé kanna nak mom sé dal li cippo wax birima ngolé ni ko xamuma won ni dañu ma complo ndax kanaar yi ni ñew té waxul na né kanaar duma yobbu kon nak li gëna wër moy dootuma dem né ñu fofu nak té la xew xew ba dalé amé né ñu suñu fétal mu ni ma bal bëf ba ñew ba ñu jëk fétal nak ka ko fétal ñi mo jam jéri mu ne ku ñi wax ma ngone job la dëkk baba garage muy bokkon nak ci ñi and rek kanaar mu ni ma li moy li nga xamni du lu ñu wérante sax mo am dalen di wax sax naan may sa tabale jor kan mo fetal ñaan kanara ko fetal waye li wër dal moy ci wër ñako fekke won lañu wax moy li moy mu ngone job mo fetal jeri ci li nga waxon sanxep nak ci mbirum sama ñebbe wax ñaka wax ni wu ba la ci xew lolu dafa am wérante wu ci am ndax am nañu wax ni deug la sax kanar bi yéri daano mo dok bob ba ara loxo ba waa nañu waxit ni samane bi mom jotu ko gis ndax ba loola xewé ay bokkum ko dara jëkënt rek yobbu ko mbal yaam fa nga xamni fa taamo nañu ko fa sool li ci la jot na ci am waye mbir mi mënu la ñak wérante mënu la ñak ta yag ndax di ci wax dafa bari ba loola amé commandant ba dafa wax ni waxuma birima ngone waxuma kanar waxuma tañebe waxuma bagoru bawal waye bepp nit bo xamne rek man nga taxay ndir ma jeri fi wala bok ci mom dana la bu fekke ko falu nga dana la yoko garat ku fekke wagul mu nek ci rew mu nga bëgg fa dana la fal bu fekke ko bëgg Allah ngay dana la neexal lolu mo waral ñu son ci so gisé ñoom itam nak ñoom ñaar ñu seen kër gogu wax kentu lu ci birima ngone li kaani wax legi moy deug ndam kenn ko dul sa morom ci war ko am bobay tam sentu won nañ ci ne bu fekente ni kanal joge na fi kenn ci yomal nako woto ba tax kenn ko dul ndam te kanal mo ñu yilifon ñaaral bi tam
kenn ku ci nek amna nga walu wo xamni war nga ko mom ci bawal lu bokk la ko lolu kon nak amna yu bari yo xamni war nga ko mëna feñal te nepp ko waye li gëna wër dal serif moy ñom kenn ku ci sa damal bop nga do woné ak itam bëgg fekk sa bop ëlëk su fekke jëri dem na ba commande nak bi gis ko su fekke itam kanal bayi ko na fi buñuy falé fal la ba buñuy yok yok la kon nak lolu waral wax yi bari waye li nga xam dal man mom la xam té mo gëna rafet tay dëgg moy jëri dal sambali yërem nga mat na sëkk te dëgg ci la waxon na la kéro ni la fa mu tambalé ci ndjalbin nga ba ni mu jéxé lepp lu ko ci waxal ci wañu ko dañ ko ko sotal waye dara tayu jëf fu mu jaar fit la fa wone mom la fa wax mom la fa def ba kéro mu dé ba bañu koy fétal dal mu nañ jékkal li ma tagul ak tagom ba lay sax mu xex fétal ga ci baramu tankam mu tak bal ba ji ray ko mu soga de kon nak wax yi meuna bari waye li wé rek moy lolu jere ñu xala ji asan ma deugal lolu nga wax baddu nga wax ne wax yi bari na ndax wax yi bari na ba ay journaux sax jot ci baba journal ci rew mi la tay gul ni tay baba sale amul bari dakar amul amana na sax naxam ay journal yu amana ci rew mi lu melni réveil bi nga xamne bi la jordé bi na ci article yu bari waye amna journal buñ lan wax dépêche de Toulouse ci France lan genn bu doon netali xew xew bi waye jamono bi mu koy netali nak fekk na xaw xew bi am ba am at ndax ci 1905 ci la ko doon netali ci jamono yi nga xamne ñi ngi def procès ba manam ñi ngi atté mbir ma digënté canard ak serigne journal babu daf ci wax mom ne bi nga xamé ne serigne dafa jam chatan ak jëri dafa nangu pom ci mom bakk bi mar ko lool nak mëna daan wax journaliste samay bokk la ñu duma leen yaq waye leg leg seen wax dañu jall seen xalaat mëna am muy bëgg yok waye itam jëri deug la pour nga xam na ne kenn daaw ko togn xamul lan dara lu dugg ba kum so waye xeyna circonstance ba mu tollon te mëna na tok yegg ba ci mu melni kuñu xaptal di yewu yebu fiti ñi mu digalel ba def lu mel non waye deug deug neexu lu gem waye journal ba wax nako ñen dal bi nga xamé ne nangu na pakk ba ci serigne daf ko mar ginnaw bu ñu joggé ci lool nak ñaari rapport yima len fi waxon muy bu pauvre ak poulet ñu don net li mbirum jerimi amna benn mbir bo xamna jaxalon na len dal amuñu ci won lu len leer waye neewon nañu lu mëna am la yaakaaron nañu dal bi jeri ak canard di lata wuy ci commandant Prempan jëk nañu waxtaan d'accord ci re dal buñ len bëgge toroxal wala buñ len bëgge tej nañu bok bañ te buñ ci bañ ba ci seen bakkan lolu xalaata nañu ko rek waye amuñu ci won dara leen leer ginaaw bi lañu gis benn kayit bo xamne ku ñuy wax Marie Fall goor la du tu jigen mu doon daggu chef de canton birom bigé bu ndondol mu jere mu laaj ko mu net li li ne deg na benn bés fekk maa ngi ci kër canard Fall jéeri ñu ne jéeri doon na wax ba mu nekkee sugeer ne man jéeri dinaa nangoo topp birima ngóone Thiès ndax bëgg naa sax bu ñu dee atte mbir mi ñu wooma ma wax ci la ma ci xam ndax canard moma joxoon ay jaam cane ko soom jigéen te xamal na xel ni ma nar a def jaam yooyu ginnaaw loolu jëree wax de waaye maali mooy nett lina jëree ko jëre doon wax lii ne dëg ja waxtaanoon na maag canard ak bëgg ci laas ba ñu jëloon décision bii ne bu nu commandant bi bëggee tëj nanu bañ man rek maa ci jàpp sama wax
ñi ci dess war nañu ba nopi mu tagati ki ne man bima day dem tuul makana la and ba tuul ma wacc sama kër yéen kenn ci sama nit yi samay dat ci bitigi pour mu jëndal ma réclé dana ci bi may def loolu lépp kannaar waxul waxi jàpp ma waxul waxi téye ma lu tax jéemu ko woon te ceer bi ñu nekkee ci bureau commandant lii la kooku ñuy wax Mali Fall nettali ne ci kër kannaar Fall la déggee ñuy wax loolu ne jéere ko doon wax ba mu nekkee sugar lii dana dëggal wax boobu